liggéeyam Cheikh Sidi Yaxya mi ngi génn àddina le mardi 16 juin 1987 Cheikh Al Bekkay mii tey mi ngi génn àddina mardi 16 mai 2023 bi ñuy denc Cheikh Sidi Yaxya bi ñu ko robee ba nga xamante ni pare nañu 14h pile moo jot ñu noddu tisbaar bi ñu robee Cheikh Al Bekkay ba nga xamante ni pare nañu 14h pile moo jot ñu noddu tisbaar ñu jóge fa Cheikh Al Bekkay kan la wuutu Alaaji Mambu Mamadou Alaaji Mambu Mamadou mi mu wuutu ñoom ñaar seen yaay ñaari yaay yee bokk ndey ak baay Aminta Fall Bambado ak Astu Fall Bambado Aminta Fall Bambado jëli maxa mbaaxaan Lat Joor ñaari yoon la ci sëtu fi ci Lat Joor sax ak ci Birima Ngone Latiir mais li ma yéem mooy Cheikh Al Bekkay toog fi ba génn àddina rakkam ji ko wuutu di Cheikh bu Mouhamad wuldu Cheikh Sidi Mokhtar seen ñaari baay yee bokk ndey ak baay Cheikh Al Bekkay ab sa booy Sidi Mokhtar ab sa booy 1914 dafa fekk maam Sidi Mokhtar am 18 ans fi nit di toggi jëf Cheikh Al Bekkay def ci noblesse tubaab bi yónnee mu ni ñi fi nekk ñoom ñëpp maag ñoo ma bokk baay mën naa leen a yóbbu mais sama rakk ji ma bokkal ndey ak baay comme kenn la moom lay yóbbu ndax su ma toogewul woon xilaafa gi may demal sama bopp néeguma sama rakk yi dem maam Sidi Mokhtar jóg di dem mag ñi volontaire ba mat fukk daal ni Sidi Mokhtar mi ak at yi mu yor fu mu des fa la ñuy des mu geesu ni leen acam ngeen di ànd ak man di des fenn maag yéen dinañu dem dinañu ñëw insha allah mu dem ànd ak ñoom dem ñëw ca guerre ba 14-18 bato ba yóbbu gaaya daa fay am ku ca ràññee ba laaj Cheikh Sidi Mokhtar Cheikh ni ko yow waxal nasaraan yi nu bàyyi caaxaan te dégg say ndigal may Cheikh Sidi Mokhtar mu tàkk ci ndigal ba nu àggee ba biir Salonique la wàcc guerre ba fay cay Cheikh Sidi Mokhtar kon nag kuntaa ngi nii li ñu xam mooy donnante lu baax kii génn àddina bu wax ji baree du moom de bu jëf ji réyee mooma bi mu toogee ba léegi lenn lay wax lii ma leen di digal xam naa ni yéen a ngi ci waaye dee leen ci sax lu ngeen di def ba julli jot bàyyi leen ko te jàpp dem julli bu ngeen jullee ñaan leen seen soxla lii la wax ba dem kon nag ñu ñaan yàlla na ko yàlla yërëm Cheikh bu Mouhamad wuldu Cheikh Sidi Mokhtar yàlla na fi yàgg te wér ñi nga xamante ni ñoo doon wax beneen dàkkantal bi turu yaayam la yaayam mi ngi tudd maam Maajo Jara loolu moom moo tax muy fierté waaye fii ku fi toog ci askan ci sa baay lañ lay dàkkantal kon kii toog mooy cheikh bu ëbnu cheikh bu Sidil Mokhtar ñu ngi leen di ziyaara fa tabarakallahu sëriñ Ahmed ñu ngi jéggalu Cheikh Al Bekkay ñu lay jaal yow di jaal mboole seen taalibe yi di jéggalu ñëpp lii ñu doon wax dëgg professeur bi moo yoroon sëñ bi gisoo te moo ñëwaat fa tabarakallah est-ce que ñu wax ni professeur bi ak si léegi moo yoroon sëriñ bi taxawu ko it nag sëriñ bi nee na ñu ngi koy gërëm ñu ngi koy sant te bu kilifa yi jëlee dinañ ci gën a yaatal ku la taxawul sa kilifa yow la taxaw maam Thierno Dieng ñu ngi lay gërëm yal na yàlla barkeel la ñu ngi lay gërëm di gërëm waa hôpital principal yépp gis nañ taxawaay ba mu rafet ba yàlla dogal lii mu dogal lii ñëw nag ñun ak yow ak ñi fi nekk kenn defu ko yàlla ko def te yàlla moom Zulqarnayni bi muy génn àddina dafa wax ni nañu bàyyi médecins yi ñu jàpp ci sama jàkk na ngeen jël sama alal di ko tasaare ci mbedd mi ñu ni ko lu tax mu ni médecin xam-xam la yàlla koy joxe waaye feebar bi rey bu ñëwee kenn mënu ci dara waaye def nga sa kéemtal ay kàttan kon yàlla na la yàlla fay famille bi yëpp ñu ngi lay gërëm ñu ngi nuyu mbokk yëpp sama kilifa yi waa ndànk di dëkku maam Cheikh Bouna Ama ñu ngi gërëm képp ku fa jóge waa Sanci Buuna waa Ndeer waa Guyet fii ba Gàdda Yundum fii ba nga xamante ni kër Mamour Lo Cariak Lat Menge fenn kunta desu fa kunta ak Aydara bi nga xamante ni moo nekk ci kunta Aydara bu maam Sidi Mouhamad Xaalibuna Sidi Chérif ca Guyet ñëw nañu Aydara bu maam Xaarachi ñu leen di wax walaat Sugaal ñoom it ñëw nañu fa tabarakallahu kër mbokki sëriñ bi waa kër Birima ñu ngi leen di ziyaara waa kër Lat Joor ñu ngi leen di ziyaara ndax mbokki ñëpp lañu bu ko defee Cheikh Al Bekkay lii ñuy wax soo gisee sëriñ bi sagale ma lii dafa fekk ni man su ma yàqee ñoom ñu defar mais ñoom bu nu yàqee mënumaa defar yu naan nag bu ñu daan sagal nit dañuy xool ki gën a ñàkk fayda ci jataay bi ñu jox ko su yàqee ñu ni waay ji bettuñu woon yàqee mbiram su waxee lu baax ñu ni tey kat jàmbaar la wa ma zalika ala llahi bi aziz jërëjëf
jërëjëf dan laa xam rek macha allah kàddu yi rafet na monsieur le ministre ñu ngi lay nuyu bu baax Cheikh bu jërëjëf monsieur le ministre jërëjëf maam Thierno monsieur le ministre waa kay maam Thierno nekk na ministre de la santé ba ma juumul environnement waa kay waaw yàgg nañu di gisee nit ku baax lii la yëkkati ko ñu dégg ko sëriñ Mohamed nee na ñu ngi ubbee kàddoom bismillahi rahmani rahim nee na ñu ngi julli ci sayiduna Muhammad alayhi salaatu wassalaam ñoo ngi sant Cheikh bu Mouhamed Kounta Waxeer di nuyu sunu wayjur yi ne ci jataay bi ak sunu mag yi nekk ci jataay bi te bu ñu tuddee Alaaji Mouhamed Amou Kounta ne yóbbaale ñëpp di jaale àddina bi yëpp di ko sof rek ci kàdduy porte parole kadduy Cheikh bu Diop ci kadduy Cheikh bu Diop li mu daasaat léegi ci wàllu taarix ci wàllu kër Cheikh bu Mouhamed Kounta ci wàllu xalifatul am li tariqati al qadriya maam Cheikh al Bekkaay di maam Cheikh al Bekkaay mi nga xam ni tey jii moo wuy ji yàlla ci bisu talaata bi nga xam ni lim bi sax mën naa dem ci ñetteel ndax dañ ni Cheikh al Bekkaay mi waajuram bisub talaata ci la génnoon àddina kon loolu mandarga bu dolliku la ci mandarga yi mu am mu doon juróom-ñaareelu xalifa maam Cheikh bu Mouhamed Kounta di fukkeelu xalifa ak ñeent bu kër maam Cheikh bu Naama yilif ahlul kunti yu yàlla dogal mu jël xilaafa gi ci bisub dimanche taarixu dimanche ñëpp xam nañ ko li ci commencé ak la ca sosu ñëpp xam nañu ko jiite njaboot gi ci jiite bu rafet ñuy nuyu njabootam gi di leen jaalewaat li ñu bokk di rafetlu seen taxawaay bari na ñoo xam ni tey boo leen nuyoolee ak Cheikh Ibrahim mi du ñu ko xam sax bu baax lu ko waral porte-parole wax na ko léegi xilaafa gi ñi ëppoon ñi ko wër daanaka njabootu biti gi la da nga naan ñoom ñooy njabootu sëñ bi ci doxalin ci taxawaay yi Cheikh Sidi Yaxya mi ànd ak mambu ak Cheikh Abdou Qadir Jeylaani ak njaboot gi yëpp ñu ànd liggéey ci liggéey bu am solo dox nañu yoo xam ni yal na ko yàlla mottali bu ko yàlla mottalee dinañ xam ni yéeney sëñ bi ci dëkk bi bu yeggoon ñëpp dinañ xam ni amul fudul dëkku maamam bii kon ñu ngi ñaan yàlla ki fi yàlla teg yal na yàlla yeggale lépp ci loxoom te ñu fekke ko amiin mu ni alali yàlla nag du yàqu mbër mu randu rek beneen mbër a koy wutu de kon na ngeen gëm ni ki liggéey mbubbam mi bàyyi ko fi du bënn du fos max du ko yàq du maxe ku ko sol rek boo ko summee du gàkk du tilim du xottiku te ku ko sol nga ni mbub mi moom la taxoon a jóg kon ñu ngi koy jaale xalifa bi ñu ngi koy jaale dëkkandoo yëpp waa nja waa njiite waa kër yoro waa kër birima
waa Baliga waa Baliga waa Bañ Fall waa Bañ Fall dëkk yi nga xam ne yëpp dëkk yi nga xam ne yëpp wër nañ ñu ak dëkk yi nga xam ak dëkk yi nga xam ne waruñu ñu di ay taalibe nekk fa taalibe yëpp ñëw neen wallaay ñu xool suba ba léegi lekku leen naanu leen taxaw ci naaj dara waralu ko lu dul pas-pas mën nañ ko giñ ni kii ngeen àndal di Cheikh bu Mohamed Kunta kenn du ànd ak moom sa yaakaar di tas mag ñi fekkee jamono wax nañ fi daaw ma paan wadd nee na ma maam daaw ma paan wadd mi mu waxloo ci bàmmeel bi mu génnee àddina yóbbaale ndénkaane jàmbur ki ko joxoon dénkaane bi bi mu dellusee fekk góor gi jiitu fekk mu jiitu mu dem ci njabootam laaj ndénkaane ba te xamuñu fu mu ne dañoo ànd ak moom ci sëriñam ba Cheikh bu Mohamed Kunta ñëw wax ko mu tibb suuf jox leen ko ni leen sotti leen ko ca armeel ba daaw ma paan ngeen laaj ko dénkaane jàmbur fu mu ko def bi ñu ko sottee ni ko daaw ma paan ndaa di koy woo turam nee na daaw ma paan mu ni kunta ñu ni ko sang bee ñu yónni nee na dénkaane jàmbur yi foo ko def mu ni bu ngeen demee randal leen sama lal falaa gasoon def ko ca njaq ñuy bëgg a dem mu ni taxaw leen bu ngeen demee ca sang ba ma yóbbante leen ca sang ba nee leen ko rëccuuma lu ma ànde woon ak moom kon Cheikh bu Mohamed Kunta du ku ñuy àndal di rus lu ko waral ci toogaayu xalifa bi dafa yeesalaat li nga xam ni moom la fi maamam bàyyi woon ay baayam dund ko magam dund ko ba dem bi mu toogee dañu amul lenn adduna lu muy soxla lu dul li fi maamam bàyyi woon nañu digal nit ñi ñu jaamu ji yàlla nañu digal nit ñi ñu fexe mokkal alquran nañu digal nit ñi ñu fokki seeni wayjur nañu digal nit ñi ñu tuur seeni ñax ngir mën a jariñu mu ni ndax jaamu yàlla lii la wax mu ni ndax jaamu yàlla dafay tax nit texe day tax nit texe boo mokkalee alquran alquran dalay taxaw dalay ram ëllëg boo fonkee say wayjur da ngay raw addina da ngay raw yowmal qiyaam nga ñu jëm boo dee tuur sa ñax di yaakaar di nga téye sa ngor boo bëggee tedd te nanguwoo ñax di nga jaay sa ngor ngir bëgg a tedd nit mës ta toog ci keppaaram te waxu la julli jaamu yàlla fi daawu sa bopp lii la daan wax de moom sëriñ bi lii rek la daan digle mu ni ndax dafa mel ni yàlla daf ko ilham aaxiru zaman bi nu toll niveau technologique bi fi mu toll mu ni fi mu toll dem na ba daanaka kenn amatul jotu fi daawu say way jur est-ce que mu ni dee leen fexe di wéet di def 12000 basmala di fi daawu seen bopp nit daawul toog ci kanamam te digalu la jaamu yàlla nangoo liggéey fonk say waajur te it ni mu ko diglee li muy nekk mag noonu la dund ba dem tuur ñaqam di jariñu topp ay waajuram ba gisatu leen mu topp magam di ko tarbiyu ba bisub tey ji mu génn àdduna nee na ba mu génn àddina tarbiyam jeexul ndax dafa dénkaane woon bu génnee àddina buñ koy denc bu mu tolloog magam na lang bu mu lang ak moom na dem ci ay tànkam wallaay loolu la digle pour féete ko ginnaaw kon kooku dundam deewam yépp da ko nat jëme ko ci tarbiya ak kilifteef kër gii nag kërug jaamu yàlla la wattu alquran dund ci ngor dund ci doylu looloy kër gi leneen ku ci jàpp nag yaa ko jéggaani waaye li fi mag ñi bay boo dee seet njeexital ba léegi dund boobu moo ne ci dëkk bi muy doylu jaamu yàlla ñu ngi ñuy xamal léegi Cheikh Hadjibou Soumaré yegsi na ci jotaay bi ànd ak Sadiq Traoré
délégation port autonome aussi Cheikh Sidi Yaxya mi ngi ñu koy wax léegi kilifa gi yónnee na délégation te nee na dina yónneewaat délégation wala mu ñëw ci bisu sarax si képp koo xam ni daal tudd nañu la wala tudduñu la na nga xam ni kenn ku ci ne mën na koo jaale sa morom waa Bañ Fall mu ni waa Bañ Fall ñu ngi ñëw léegi di jottali seenu cant ni yéene bi sëñ bi amoon ni waajuram fa la ganee àddina maam Cheikh Al Becaye ñaan na yàlla courant bi tàkk fa balaa moo génn àddina nee na courant ba tàkk na nag alhamdulilah yéene du réer est-ce que waaw ñaareel bi yàlla atte na mu dox di ñaan ba ñu nangul ko case de santé boo xamante ni centre de santé boo xamante ni boo xam ni boo ko xayma dem na ci 4 milliards ministre de la santé yónnee na fii techniciens yi ñëw nañu ba ñu ànd ak ñoom ba ñu xool bërëb bañ koy def ba saytu ko ba jot këyit yi ñu ngi xaarandi yàlla dogaloon mu teg xeer waaye nag li ñu leen wax rek bi ñuy ubbi moo fi ne alali yàlla du yàqu mbër mu randu rek beneen mbër ñëw mi ngi taxaw kon ñaan nañu yàlla kii fi yàlla teg di Cheikh bu Mohamed yéene ak mébét yi magam amoon yàlla na ko yàlla mottali ci moom ndax Cheikh bu wax na ko léegi maam Cheikh Al Becaye kenn la am ku mu bokkal ndey ak baay muy maam Cheikh Sidi Muxtaar mi moo tax bi mu koy yebal guerre 18 ans la am mag ñi volontaire ànd ak moom nag la ko woo mag ña muy woo ànd ak ñoom ni leen bu leen tiit bu leen jaaxle ànd leen ak moom topp ci ginnaaw bu leen ko jiitu li ngeen di demee noonu ngeen di ñëwee ci sama barkey baay ñu dem ñibbi si sain et sauve wax dëgg yàlla mu ni benn mag desu fa kenn ku ci ne mën nañoo ànd ak yow ba ni la armée la ma ngi kooku tey ji moom la doomam sol mbubbu Cheikh bu Mouhamed Kunta mbubbum Cheikh bu Mouhamed Kunta ku ko xool yaay Cheikh bu Mouhamed Kunta ñëpp a ngi ci sa ginnaaw ànd laxasaayu loo digle ñu def loo tere ñu bàyyi ngir Cheikh bu Mouhamed Kunta kon nag yéen taalibe yi nanu yeesalaat sunu pas-pas yokkaat sunuy laxasaay ñu ànd laxasu topp ci ginnaaw ki fi yàlla teg ànd ak moom ci liggéeyu maamam bii kunta du la digal mukk lu la nit di fekke di la ca yedd kon yal na yàlla dolli yaakaar yi amiin professeur Mame Thierno ñu ngi lay tatagal di la wàcce ci sa wàccuwaay di la ziyaara ngir li ñu mujj ci sunu way jur wi nee na yow mii tey kii nga doon taxawu tey billahi lazi yokku rek jëm kaw mais wàcc dootul am mukk barke Cheikh bu Mohamed Kunta ki mu wuy ji léegi ñu teg ko ci kanamam jullee ko ku am lële xam ni lu rëy la Cheikh bu Mohamed Kunta ngi tëdd ñu wormaal foofu sange la fa dence la fa war nañu xam ni yaakaaru na de kon nag ñu ngi ñaan yàlla gën laa taxaw dolli sa sutura yokk sa jàmm ci barke Cheikh bu Mohamed Kunta nee ñu ngi gërëm daal gox yi taalibe yépp di leen ko jaal di ñaan yàlla yàlla yeesal yërmande ak njéggal ci sunu kaw way jur wi di maam Cheikh Al Becaye ëpp ni maam Cheikh Al Becaye waaw sëñ Ablaye Thiandoum doomu Cheikh Moustapha Thiandoum sëtam la Moustapha moom mooy Moustapha ñu tuddee ko maamam doomu Cheikh Abdoulaye macha allah Moustapha wallaay ma ngoog wallaay Cheikh Moustapha Thiandoum mu Cheikh Abdourahmane ñi ngi ñëw léegi waaw ndax sunu sëriñ Yaxya mi nga xamante ni fii ci Njaasaan moo fi buntu
mais yéen di ngeen nu baal di ngeen nu baal la presse parce que micro bii day dem. Baye bu Mohamed Kunta ginnaaw buñ leen jaalee ba pare jërëjëf Maguette ginnaaw buñ ko jaalee ba pare dañuy jël kàddu gi rek jox sunu sëriñ mi ngi ànd ak délégation bi si daax Sadiq Traoré mi ngi ànd ak Cheikh Ngom soxna Ndeela Ndiaye alaaji Galo Ndiaye ànd nag ak sama xarit alaaji Omar Diawara ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi leen di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu di wax ni sëñ Agibou Soumaré ak Siddiq Traoré ak alaaji Diawara ak soxna Ndeela daanaka fii kenn du leen fi présenté ndax fii seen kër la waajuram wu jigéen dafa nekkoon benn ak sunuy waajur yi fi nekkoon Agibou bu musaana ñëw fekk fii suñu waajur ko daan wax yow toogal fii sama wet yow sama jigéen ñi fa tabarakallahu masha allah sal xaala benn keroog ba mu génnee àddina it alaaji Mambu la fi fekk maa ngi moom ak ñoom Ahmed ñoo ànd dem ci Europe ba man mii la alaaji Mambu délégué ma taxawal boobu ak léegi nag bàyyiwul kër gi moom alaaji Siddiq Traoré mii fa tabarakallah Siddiq ci jamonoy bay si lumin ba léegi la commencé di ñëw Njaasaan di ànd ak waajuram di fi ñëw ñu may wax ni amee woon na benn walisette bu ndaw di ci def ay yéreem boobu étudiant la di fi ñëw fii lañ ko sàccee benn gàmm boobu ak tey ba ni waajuram làqoo Moustapha yi gàmm benn yoon yàlla ciy dogal nag fi ñu toll nii man maa nekk seen buntu fii ci Njaasaan lu ñu xewle lu nem man lañ koy wax ma dem taxawee loola mi ngi toll ci benn at wala ñaar keroog amoon na tudd mu amoon kër sëñ Agibou mi ca Dakar man mii la koy yëgal ma ànd ak Siddiq ñu dem ci tudd ko maa tudd xale bi tudd ko Muhammad Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam Siddiq mi man tuddee naa ko doom ji léegi waxambaane la moom mooy ko dëral sama oto bi sax moom mooy baaba waaw fa tabarakallahu kon bu ñu ñëwee ci bis bi seen bis la ñun daanaka ñun ñoom la ñoo leen war a jaal ñoom bis bi parce que ñoom it mosuñoo réeroo benn xalifa bu fi ne la leen war ci kër gi at bu ne dañ koy def fa tabaarakal te soxlawuñ ku ko wax bugguñ ci ngistal yal na yàlla fay leen te jàmmal leen loolu mooy kàddu yi ne ñu ngi koy jàll njaboot gi bu baax di leen wax ni ñoo ne fi ay yooni yoon ci sëñ bi rasuwaale ñu bokk ak moom toog waxtaan boo yàlla indi dogalam nii tey bañ ko jógee rek dañ fa bu Ndakaaru ñëw ñu ngi soog a agsi nii léegi di ko wax Cheikh Ibrahim di ko wax mbokk yi yëpp nag suñu jógee léegi it àgg ca sëñ ba nuyu ko jaal ko fa tabarakallahu loolu rek mooy seen tànk njaar rek a leen indi fee nag ñu def suñu njaal ak moom def ak la ñu war a wax yëpp na li ko waroon daal mooy daal bi mu déggee sarax si talaata la insha allah talaata yal nañ ci yàlla yóbboog jàmm barakat Seydina Muhammad